kon ñiy xaar loolu moom mën nañ maxee fu ñu nekk wax dëgg yàlla mais du demee niñ ko yaakaaree de. du demee niñ ko yaakaaree te mooy ñi nga xam ne dañuy xaar digganteem ak kan président Ousmane Sonko am ay ñagas-ñagas am ay yàqu-yàqu loolu nag mooy Sénégal a ngi nii di dëkk boo xam ni ñaari nit yu yàlla boole mënuñu ko supporter daf leen di déranger et pourtant fekk na amul ci àdduna lu jar jéem a def ay pexe pour yàq ñaari nit yoo xam ni yàlla daf leen a boole amu fi rawatina wàllu politique bu fekkee jàpp nga ni politique jar na ko kon la muy firi mooy yow mënoo politique yow xamu politique kon yow waroo politique léegi nag est-ce que président Diomaye dafa xëy rek waxam ci jàpp ni am na ñu bëgg a yàq digganteem ak Ousmane Sonko wala dafa am lu tax mu di ko wax lu mat a leeral la bala ma ciy ñëw nuyu naa leen bu baax fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla boole defal. depuis quand lañ commencé di wax que le premier ministre lorgne le fauteuil du président de la République daan ngeen dégg loolu daan ngeen fa dégg coup d'état rampant ci diggante premier ministre ak président de la République. te mu doon lu Sénégalais yi mën a seede ci ay kàddu yu yàgg jub yu mel noonu te mooy di wax ni Ousmane Sonko kat mi ngi ànd ak président Diomaye waaye bëtam bi yëpp ci 16 bi président Diomaye toog la ko teg te dégg nañ fi yeneen ak yeneen buñ ko dee lim mu bari lool bokk na ci man de mën naa jëflanteeg président Diomaye waaye nag mënuma ko ci Ousmane Sonko am ñuy wax bi ci des te mooy man mën naa jëflanteeg Ousmane Sonko waaye nag mënuma jëflanteeg président Diomaye ñaari wax yi yëpp bu mu ci mën a doon yow mi koy wax sa wax mënees na koo dugal ci ku bëgg a yàq ñaari nit yuy ànd yu yàlla boole te mooy li wóor te fekk na kat ñaar ñooñu nga bëgg a yàq ba tax ngay wax loolu ngay wax fauteuil boobu ngay wax moom mii ngay wax moom président amul fu mu jaarul amul lu mu dajul ngir 16 boobu Ousmane Sonko toog ca bokk na ci li ci gën a néew. que 10 ans ngi nii ci gannaaw may xeex pour mu toog ci fauteuil bi te bàyyiwu ma nag te duma mos a bàyyi pour mu leer. fulla mooy jaay Dakar baa ma ñam jeexal ko nit kuy ànd ak nit di daj ci moom comme ni mu ko waxee fukki at mi ngi xeex ngir moom mu toog ci fauteuil bii mu toog moom tey Diomaye loolu ndax bu amul woon yéene dina ko jaral fukki atu xeex. dama ko yéene parce que xam ko dem ko yéene parce que xam ne mën na ko dem ko yéene parce que Sénégal laa yéene jàmm donc loolu dafa war a leer d'abord. waaye loolu bu leeree ba noppi it faaw nga xam ni ñoom it noonu la ñu amee yéene taxaw temm ngir yàq sa digganteeg Ousmane Sonko léegi nag donte wax nga ni baye boo ñu xaar ba maxe ndax du mës a demee ni ñu ko yaakaaree mais kon lan moo la may lan moo la dooleel ci nga gëm ni kenn mënul yàq sa digganteeg Ousmane Sonko lan mooy sa garantie ci Ousmane Sonko moom en personne. parce que ku ñu yar la. ku gëm yàlla la ku am principe la. d'accord mais est-ce que yooyu nga gëm ci moom yooyu doy na sëkk ci bu nekkee ci nit sa digganteeg moom sa xel mën cee dal mais est-ce que contraire yooyu yow it ci sa bopp jàppoo ni am nga ci tuuti gàllankoor. man mënumaa fonctionner noonu bëggumaa fonctionner noonu xalaatumaa fonctionner noonu. d'accord mais ndax loolu doy na ci gëm-gëm bi nga am ci moom ci ay valeurs. te valeurs yooyu it nga gëm ko ci yow ba tax nga wax ni contraire valeurs yooyu mënu fonctionner noonu est-ce que loolu doy na ci nga jàpp ni yéen ñaar du ngeen mës a réeroo. du ñu réeroo parce que dañuy waxtaan tout le temps. et c'est qu'on a décidé ci kaso bu ñu waxtaanee xool situation bi tey ma ne ko c'est vrai c'est des risques mais peut-être y a une solution mu ne ma laquelle ma ne ko nañ nekk xarit mu ne ma kon nekk ñu woon xarit ma ne ko non dañu doon ànd sur un projet en toute loyauté. mais ne ko woon sama xarit miinoon naa la nag daan naa la bàyyi xel di la déglu mais ne ko woon sama xarit donc fu mu nekk ne avant ñu doon génn kaso kii nekk président kii nekk premier ministre ay xarit lañ. bu ñu jaawale nag relation yeneen yi ak relation boo xam ni ñaari xarit ñoo ciy ànd relation boo xam ni ña ko sekk ay xarit lañu boobu relation xawma ban mais booy jéem ay pexe ci xàjjale ñaari nit ba agsi ci ñaari xarit yu ànd tàyyi ko xanaa kay ñu jaawale ko. àndu ñaari xarit ak àndu leneen mais bu dee ay xarit yu ànd
bi àdduna sosoo ak tey ñaari xarit yu ànd gannaaw dogalu yàlla kenn mënu ci dara mais su loolu jàlle it ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo dëkk di wax ak di jëf luy wane ni seen yéene yëpp mooy xàjjale seen diggante yéen ñaar te mooy opposition bi faaw ñu tudd leen ñoom nan nga gisee seen taxawaay boobu. opposition bi man dem leen di sant te ku ci ne ci ñoom na xam ne lu muy wax maa ngi koy dégg xam lan moo tax parce que gëm naa ne même ñiy wax sax pour opposer wu kese bés dina ñëw ñu wax loo xamante ne dëgg la ak njëriñ la te bu boobaa dama koy jël doxal ko pour njëriñu askanu Sénégal. lii ji koy sang la te mooy ñoom ñi ngi wax waaye la tax ñuy wax xoolu ko moom mi ngi xool ci ne dañuy wax parce que dañuy opposé mooy li waral mu wax ni daf leen di sant ndax ci seeni biiri kàddu seeni critique mën na caa jële loo xam ne da koy jëfandikoo mu jariñ askan wi lii ku doonul sang mënoo am biir gis-gis ci koo xam ni mi ngi xalaat nu mu def pour fexeel la mais nag coow li mooy yow yaa jàpp ni ñoom dañuy opposé mais est-ce que ñoom opposé moo leen tax a jug wala leneen moo leen tax a jug. mais bu dee seen agenda nag mooy ñoom ñaar tôt ou tard dañu am problème ñaar ñi ànd di ñooy am problème que mu nekk jëkkër ak jabar mag ak rak papa ak doom yaay ak doom xarit seytaane fu ne lay dugg. loolu nag mooy seen agenda te mooy fexe ba doon ay seytaane dugg seen diggante yàq ko lii moom leer na li am solo kay mooy ba sóoraale nga ni ñoom bu ñu jéemee ca Ousmane Sonko ba sonn xool jéem mënuñoo fexe ba yàq seen diggante duñu tàyyi mukk ba xam nga ni dina leen jaral bàyyi fa Ousmane Sonko wëlbatiku ñëw jaar ci yow ngir seetit nu ñu def ba yàq diggante bi. en tout cas ñi compter par exemple pour pousse ma ba ma gis sama bopp moom na ñu noppal man je suis pas comme ça je suis quelqu'un de très lucide de très froid et de très humble. kon sant yàlla alhamdulilahi rabbil alamin l'essentiel nag mooy Sénégal yi nga xam ni ñoom ñoo àndanteeg yéen gunge leen xeex ba agsi fii tey Sénégalais yooyu romb nañu niveau bi nga xam ni benn nit dina taxaw fële di bëgg a yàq jéem ay pexeem ba tax mu réussir ko muy benn ñaareel bi ñun patriotes yi nga xam ni ñoo ànd ak combat bi gunge ko ba agsi fii tey muy ndam lu leer ñun ñooñu itam duñ ko nangu beneen bi ci des mooy ni nga ko waxee yow mi ànd ak moom fukki at doon xeex ngir xëy def ko président te yàlla dogal lii mu dogal tey ñu mën a gëm ni it bu dee yow it loolu mënul jàll. boo bëggoon def nit président de la république ba am ko premier ministre doo sant yàlla xanaa nga jékki-jékki changer gis sa bopp bëgg leneen quoi mais bu dee raisonnablement koo bëggoon def président mu moom lépp tey lépp yàlla defee mbir mi ne yow nga mën a compter ci moom mu nekk premier ministre mais da ngay xam lan nga am nga téye ko fukk loxo ak juróom-ñaar ça c'est une question de raison naturelle quoi. mooy li xel nangu mais l'essentiel mooy yal na la yàlla dimbali ba doo mës a gis sa bopp yàlla miy sàmm tey aar yal na la yàlla aar ci loolu aar ko ci moom waaye nag lu xel nangu la te mooy am yéene xeex pour jël nit def ko président ngir ay gëm-gëm yoo am ci moom nga àndanteeg moom di xeex yàlla mi dara tëwul mujj xool sa yéene bu sell boobu xam ni wér na te leer na ci kartanam mu mujj yow mi bëggoon mu doon moom président yàlla wane doole moom def la président faf kooka nga mujj ko jël ànd ak yaakaar bi nga amoon ci moom def ko sa premier ministre kon ragal naa xel mu dal foofu la war a mën a yem wax dëgg yàlla. waaye nag coow li mooy même bi yàlla dogalee loolu itam ba noppi moom da doonul président waaye daraja ji ko yàlla defal ak it li mu àndal lépp te ñëpp teg ci seen bët ndax du loolu fi mu ne moom moo leen di déranger di leen sonal doon lii xëtt seen xol ba tax ñu rey seen bopp. nga bëgg ko nag nga bañ ko eh bien voilà celui qui élit une liste de titulaires de députés nga bëgg ko nga bañ ko voilà quelqu'un qui dit dem leen falke en 10 jours ñu génn battre campagne ñëpp a dégg ko voilà quelqu'un qui a koo xam dañ ko teg lu ne il a résisté entraîné ay nit pour luy changer réew mi mais loolu même su ma ci bëggoon tëj sama bët sax su ma ci tëjee sama bët sama xel di ko gis. surker du ko tere feeñ lii mooy li yàlla dogal
ñi ko nangul rek laa yërëm waykat ba nee na kañaan dafay lakk bépp jëf ju baax di taal say ngëneel di yokk nooneel nee na it kañaan sax baaxul ci jullit mais saa yu la dalee nag yàlla ngay bëreel l'essentiel nag mooy bi mu doonee premier ministre ak tey ñëpp ñi ngi wax ni moom de daa mel na moom mooy président moom dafa mel na moom mooy yirif réew mi parce que moom la ñuy gis fii moom la ñuy gis faa moom la ñuy dégg xanaa dafa bëgg a muur liggéeyu président xanaa dafa bëgg a nangam sàngam loolu dégg nga opposition bi di ko wax seeni waxi bopp la d'accord mais sénégalais yi moom li ñu gis mooy fi mu teg loxoom foofu baax ni mu doxale noonoo baax mi ngi def liggéey bu rafet askanu Sénégal patriotes yi d'une manière générale noonu la ñu gisee mais yow président Diomaye kon nan nga gisee taxawaayu premier ministre. Il fait un excellent travail formidable bu fekkee ne j'ai pu sur le plan international dox agenda bi ma dox te dara sooxewul ci réew mi c'est parce que dama am premier ministre bu mel ni moom sama gannaaw mu wóor ma ne que lu ma bàyyi ci loxo mel na maa ko téye sama loxo wala sax ni ko gën la koy téye. kon nag bay boo yéen noon yi yéen ñi nanguwul dogalu yàlla ngeen dem sawi te tëri ndax lii mooy li fi yàlla dogal l'essentiel nag mooy patriotes yi nga xam ni ñoom ñoo taxawoon di combattre ànd ak détermination am gëm-gëm ci tôt ou tard dinañ mës a am ndam ba xëy soppi réew mi xeex ko ba xëy agsi fii tey noonu la ñuy continuer jàppaat bu dëgër di xeex ngir yéen ñaar seen ànd ngir seen ànd ak réew mi fi ngeen ko bëgg a jëmee mu mën a sotti mais benn rôle rek la ñu am mooy gunge projet bi te duñ ci deltu gannaaw duñ ci tàyyi duñ ci xàddi benn yoon fanu gudd ànd ak wér sutur ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañ ko yàlla boole defal ba beneen yoon incha allah.